الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ku guddee doo guddal maa ngi julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne in marra birramli laa yabdu lahu atharun wa in ala saxra saara saxru kattiini والطير جاءته تشكو أخذ بيضتها بمنطق مفصح من غير تلكين والضب في البيضاء قد شهد أن ليس أعظم من طه وياسين دي يسال ak taalibe ci buntab Cheikh Tidiane mi nga xam ne xalifatul xaaji Mouhamed Niass dafa am ci moom mahabba ba bind xasida ne cheikh benn làmmiñ rek laa am benn xol rek laa am benn fikra rek laa am jox naa la ko su ma lay tagg kalimaat yi nga xamante ni ñoo gën a rafet ci arab dañuy njëkkalante bu ci nekk naan ma jël ma teg ma ci xasida bi ngay taggee Cheikhu Tidiane loolu nga xam ne mooy mahabba gum amoon ci Cheikhu Tidiane yóbbee woon ko ci mu doon wax naan fa lii lisaanun yuhibbu lmadha fiika walii baxru lxaqiqati taamun yaqdifu durara madxa lay doon mu nekk mafulam bii ci yuhibbu nekk wëlbati ko jumla ji nekk fii mahalli rafe di naatu ci lisaanu Seydi Ibrahima nuxaat la xam naa mu ngi concentré wu ak doole ñaareelu mbir bi maa ngi yeesal ak taalibe ci borom xadara bi nga xam ne yonentu yàlla yaquba la ci ñooñ Afrique muy alxaaji Abdullahi Niass el Kabir nga xam ne mboolem lum jur rek yàlla def na ko muy waliyu la shakka ne doomam yëpp ay awliya lañ ma yeesal ak taalibe ci maam Khalifa Niass mi nga xam ne yàlla da ko may benn maqaama muy maqaama bi yonent yàlla Muhammad amoon ci biir gazwatu badr Seydi Ahmed saxaaba yi dañuy dóorantey jaase yéeféer yi dafa am temps fort ak temps mort temps fort yu yéeféer yi ñu song ci saxaaba yi daw làqatu ci ginnaaw yonentu génnee jaaseem di leen fakkal bam leer ñu ñemee avancé demal ci gazawat maam Khalifa Niass keroog bi saay-saay songee tariqatu tijaani ñëpp la jël ne leen kaay leen ci sama ginnaaw ma def leen ni yonentu defoon ci biir xarem taxaw leen ma taxaw ci seen kanam bu ñuy jam ma bu dee di am ma dee bu gaañu di am ma gaañoo ca waay aradtu nafsi ila tiaani wa darb duna cheikhina tijaani ñaareelu mbir ba ma yeesal ak nuyoo ci xalifaam bii nga xam ne xalifaam Cheikhu Tidiane xaqan la bañ nañ ko sax ba moom lañu ko tuddee far muy Cheikh Tidiane du ma guddal nag li ma waxoon rek ma jublu ci mawduu bi bëgg ñépp nag teewlu te déglu ma ndax bindam maam Khalifa Niass lay jàngale mbokk yi dañu ma jox xasida boo xam ne xasida bi dafa am ay thématique ci biir xasida bu jafee firi ci jamono ji la ndax xasida bi danaa la limal point yi muy jàngale bu ci a bi xajee ma firi ko bu ci temps bi xajee ma jàll ci bee bi bu fi xajul ñu ñaanlante ba déwén xasida bi dana wax ci ñi nga xamante ne nii dañuy commercer diina l'islam nga xam ne lu yàq ci àdduna ñoo ko yàq dëkk buñ dem mbubboo l'islam
mbubboo shariatul islamiya waaye ànd ak seen wax ja yépp lépp duñ ci jëfee dara ci sharia qasida bi Khalifa Niass dana ci wax ak ñi nga xam ne dañuy wër ci dëkk yi di commercer tariqatu tijaaniya fuñ dem taxaw ne ñoo fi représenté Cheikhu Tidiane wala ñooy muqaddamu Cheikhu Tidiane ànd ak loolu yëpp xamuñ sax surutu tariqa bi qasida bi dana wax ba wax ci muqaddam yi nga xam ne ijaaza yi nga xamante ni moom lañ yor te ñoom ñu waroon a jàngi ndax buñ xamoon li lijaaza laaj nga xam ne alxaj Abdoulaye Niass balaa mu ko daan defal nit ñett danga ko def mooy da nga jàng ba jeexal munyatul murid da nga jàng ba jeexal risala doo yem ci jeexal leen da nga leen ittiqaan doyut nag da nga maanaam wane sa mahabba ci Cheikh Tidiane mahabba goo xam ne mahabba kaamila lay doon bu boobaa nag ñu soog laa defal ijaaza waxuma mutlaq mbaa muqayyad ma ne léegi ijaaza yi ñoo ëpp compte TikTok yi buñ demee nag ba ijaaza yi ëpp compte TikTok yi war nañoo xoolaat liñ yor lan ku jug rek mbubboo tariqa bi léegi balaa ñu lay mën a ijaazal dañuy xool ci nombre de mbooloo bi nga yor xooluñ bi qadri maanaam ilmika boo yoree téeméeri nit ñu ne ah kii kat fu mu génnee wax ba tudd sama tur ma kawee ca yoroon naa lijaaza xaaral ma ijaazal ko waaye yaa yàq tariqa bi boo ko yëgee boo ko yëgul ñetteelu mbir ba mooy yamatuñ ci xool mbooloo yi waaye dañuy xool ñi nga xam ne seen kàddu kawe na maanaam seen làmmiñ tinkeeku na buñ waxee ñu déglu leen mbaa buñ waxee ñu dégg leen mbaa buñ jëfee ñu topp leen mbaa buñ jëfloo ñu roy leen ñu nekk muqtadam bii ñoo yàq tariqa bi lii yëpp xasida bi dana ko développé dana développé ñi nga xamante ne nii maanaam yemuñ ci commerce tariqatu tijaaniya waaye mooy ñi ñuy tuddee ibaadu yi muy wahabi yi xasida bi wax na ak ñoom ana lu mu wax ak ñoom dana wax ak ñoom lu tax maanduwuñ lu tax doyluwuñ te jàngoon xadis ba ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani kuñ gis rek danañ la xas kuñ gis nga aju ci tariqatu tijaaniya fekk ngaññun la amuñ jàmm kuñ gis nga aju ci tariqatul muridiya fekk saagawuñ sa sëriñ noppaluwuñ kuñ gis nga aju ci Cheikh Omar mbaa ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani sawaun foo munti aju rek ñoom nañ la xas rek loolu mooy seen hadaf beneen bi mooy xaqaaratu asyaaqi tariq li nga xam ne mooy problème principal biñ gën a am mooy bañ giñ bañ sëriñu tariqa yi wallahi loo am xam-xam boo doon wax ci yàlla ci yonentu mbaa ngay wax lu ci yàlla mbaa ngay wax lu ci yonentu danañ la déglu de waaye duñ la dégg ñaareel ba danañ la xas danañ fay ngir xaslu la lii buñ demee ba yegg fa jamono yàqu na moo tax xalifa ku yàlla may nga am xam-xam wala nga am sëriñ bu am xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu kashfu santal yàlla maam xalifa yàlla da koo boole woon ci ñi nga xam ne dañoo am kashfu daan ko maye xam kashfu daan ko xamle yëg kashfu daan ko yëgle waaye ànd ak loolu yëpp mustawane kiraama boo waxee mu ne fal kashfu qad qiila xaydul awliyaai fa ma tamilu dahran lahu ahlul inaayati Khalifa Niass moomu yëroon jamono gisoon ne jamono dana yàqu gisoon ne jamono dana bëri ay masaakil gisoon ne jamono dana bëri ay problème li koy indi du dara lu dul ñàkk a jox expertu diine l'islam yi seen maqaama yi ñelloo kese mu woo taalibe mi ba ñëw mu ne kaay leen ma bàyyi leen fi mbind moo xam ne wallahi in iqtadaytum bihi ihtadaytum ku ko roy rek gindeeku amul kenn koo xam ne da nga roy xasida bii mbaa nga jëfee ko mbaa nga jëflu ko te da nga sànk wallahi amul xasida ba baxru tawil la fuulun mafailun defe naa ñi doon ilqa seen xasida yi am na ci koo xam ne xasidaam nafsul wazn la muy ilallahi nashku za zamana wa ahlahu li maylihim amma ata fi shariati maam Khalifa Niass dajale taalibe yi
dajale mbooloo mi dajale muqaddam yi ñoom ñépp la fi bàyyil xasida bi leen kaay leen ba ñëw mu ne damay indi xasida boo xam ne bu jamono yàqoo yër leen ko te ngeen yërlu ko ana xasida bi lan la ëmb tawat la goo xam ne da koo jëmee ci yàlla te tawat gi du dara lu mooy jamono yàqu bëri ay fawda ak i xudaabilaat nit ñi oyof ni xob ngelaw lu jug dugal leen ci pax gëmatuñ yàlla gëmatuñ yonentu xamlootuñ yàlla xamlootuñ yonentu bal booy xam yàlla mbaa nga koy xamlu mbaa ngay xamle yonentu mbaa ngay jàngale jàngi yonentu ñu ne la yow mi gëñ naa ne rambaaj piir nga ñoom jàngale bindab yonentu arrangé wu leen wa mastaqbahu mimma ata fi kitaabihi wa fi'la rasulillahi waay waay yàllal jarimati li nga xam ne moom lañ gën a bonloo nag balaa ñuy mën a xas nit rek ñu gis ko mu mën a lal darsu bi di jàngale mbooleem fànn yi nag loolu li ci gën a yéeme nekk fannaan boo xam ne yatasarrafu fi kullil funun di julli ji waxtu yu juróom di joxe azaka di def tarbiyatul nafs di def tarbiyatul aql di def tarbiyatul ruux di def tarbiyatul jism ànd ak yii yëpp nag di maanaam woo nit ñi ci ñu jaamu yàlla ñu ne kii kat diine ji yéeféer la te ñi ko koy wax mooy ñuy mbubboo diine bi islam bi wa mastaqbahu mimma ata fi kitaabihi wa fi'la rasulillahi maa bëggoon balaa ngay xam bon ak ñi nga xamante ni ñoo taxaw di ŋàññ ñi nga xam ne ñooy expertu diineel islam yow nga jugoon rek ne woon yonentu yàlla Muhammad nii la daan jëfee bàyyil ma jëfee nii wallahi keroog nga jànku wanteeg noonu yoo xam ne ñu toll ni noonu yonentu yàlla Muhammad yi la diiney lislaam ak jàngale bi yonentu jëm kaw waxuñ ci dara balkay na diine iblis jëm kaw wala waxi iblis wala jëfi iblis xalifa nee na waay waay yàllal jarimati woonaa tooñaange gu rëy ndax tooñaange gënta rëy tooñaange gënta mag tooñaange gënta kawe koo xamante ni da ngaa jug di jàngale yoonab yonentu mbaa nga koy jàngale lu mbaa ngay dox jëm ca ña koy jàngale ñu lay xas naan la yow mi yaa yàq diine ji lii kay mooy dëgg-dëgg yi fitna beneen problème bi nga xamante ne am naa ci mooy yadunnuuna bil ashyaaqi suu'a i'tiqaadihim li qawli xasuudin qad ataa bin namimati li gën a garaaw mooy gis nga nekkal borom xam-xam nekkal maftu alayhi nekkal koo xam ne lugawi nga nekkal adib nekkal shaa'ir mën a la bind ci bépp fànn yéemoo leen li tax nag du dara xam nga li taxam mooy dangaa aju ci tariqatu tijaan kese ñu ne yow mii maanaam mushrikun billahi nga aju ci Cheikh Omar Fouti ñu ne xool ko kim aju moo dàqoon a def li nga xam ne mooy shirk nga aju ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne yow mii yaa yàq diine l'islam ñoom daal àndu ñoo koo xam ne dangaa jug ngir defar diine l'islam sa maadaama yaa ngi aju ci tariqa rek yow yaay seen moom yadunnuuna bil ashyaaqi suu'a i'tiqaadihim li tax ñu njortu ne sëriñ si seen fas-fas yi dafa ñaaw du dara lu may seen maam yi dañoo jugoon wuti ci sëriñ bootu ci sëriñ ngir am lu leen jokkale ci yàlla ñoom nag amuñ ko ñëw nañ fekk raa bi xat bëgg nañ ku leen gëm amuñ ko ñu ne lenn rek mooy nekk suñ jihaad mooy jihaad ak ñi nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillahi waaye ma ne buñ demee ba ñuy wax ne alladina amanu di geer ak ñuy wax alladina amanu y'a problème buñ demee ba ñi nga xam ne buñ xëyee tiim kaamil bi jàng alif lam mim dalika wëlbati ko def noonu ñiy jàng alif lam mim dalika y'a problème waaye boo ne laa ilaha illa allah ñu ne laa ilaha illa allah nga ne allah ñu ne allah nga ne yaa samadu ñu ne yaa samadu di xeex ak yaa samadu kañ la problème u l'islam di résoudre lii war nañ cee taxaw def ci xam la ñaareelu problème ba
mooy ñi nga xamante ne nii loolu nag ngeen baal ma topp ma xasida bi dama ci jël ay nuqta dajale ko def ko darsul yawmiya beneen problème bi mooy ñi nga xam ne mumbaay ak rumbaay rek a leen ñor déglu leen yéen taalibey maam xalifa yi xalifa nee na koo xam ne rumbaay ngay wër mbaa mumbaay mbaa xumbaay wootewuma ko foo xam nag demal waaye du kër xalifa Niass bépp taalibe boo xam ne dara ñorut la ci kër maam xalifa Niass lu dul mbooloo demal xalifa soxlawu ko woon ndax Cheikhu Tidiane mi sëriñam moo gën a nekk zahid ñëpp koo xam ne baatu suuf yi pour ulamaaw yi xam ko ci moom lañ ko découvrir nga bëgg a ñëw yow nekk mu taraf li nga woote xalifa woote wu ko boo jugee nag téeméeri nit maa junnee nit dam la nga naan ne sama taalibe yaa ngi nii maa leen jox wirdo maa leen nangam taalibe yi fu ñu ñëwee sa taalibe yi duñ taalibe Cheikhu Tidiane sax far taalibe yunti yàlla Muhammad lañ mi nga xam ne mooy mu assisu hadi tariqa kaay ma waxal la benn mbir nag nga xam ko lépp loo xam ne def ko ci tariqa bi day waral dog ci bu ko Cheikhu Tidiane defee day dog xam nga loolu dama ne lépp loo xam ne bu ko taalibe Tidiane defee charte bi jàpp ko ñu ne ko dog nga wajabal mataabu wa tajdiidu wal yaxzuril mahawiyal muridu bu ko Cheikh Tidiane defoon dog na moomu tariqa bi de dafa jaar ci moom yónnento ko moom kon taalibe yi yónnento la ñuy doon moo tax xalifa nee na moytu leen folklore bi wa man garrahu ljahaalu faxtarra qalbahu wa danna siwa hada yëbu bil musibati waay moytu leen lii erreur la ñaareel bi nga xam ne nag wala point yi nga xam ne moom lay tëjee ndax temps bi dañoo xoj ba pare ku guddal mën ngaa guddee mooy xaqaaratu ashyaaqi tariqi dama ko limoon rek tudduma ko wal aza bi qawlin wa fi'lin mujibun lil qati'ati mbokk yi déglu leen maa ngi souligner bayit bu am solo ci jamono bëri na ku toog ci tànt bi am na mbokk moo xam ne dund na li ma bëgg a wax billaahi wallahi tallaahi boo génnee ci àll bii mbaa ci dëkk yii ngay wër ñi nga xam ne ñooy dundal diine lislaam waxuma ñi koy dundee duñ fa benn ñi nga xam ne dañ koy dundal ña nga ca jàkka ja ña ngay joxe dar suba du tardé fiq luga naxwu sarf xadis bayaan mantiq usul arud miras tafsirul quran siira ilmu tibb ilmu nas ilmul falak lépp li nga xam ne benn darsu du tardé fànn yépp la ñuy jàngale bu dee waxtu yu juróom iqamatu salawati alxamsi xadda ala idmaaniha bi shurutin fi ljamaati jëfe nañ ko bu dee maslaha ñoo ko dàq ñépp bu dee ay nasiha wala maslaha bayna al jiraan lépp la ñuy jëfe waaye wallahi wal qur'ani al azim boo demoon ci seen dëkk yi ñoom lañ gën a bañ boo demoon ci seen dëkk yi buñ doon ñaan soxna kër guñ fëgg ñu tardu leen ñaata nit ngeen xam man ak yéen ci ñoo xam ne ay jàngalekat lañ nekk di dundal diine l'islam nga xam ne bu yonent bi dundoon ñoom lay dëkkali mbaa mu gàddaay dem ci ñoom ndax danañ ko fat ndax ñoo nekk ci yoonam waaye ñooñu bunt buñ fëgg ñu ne leen fii baaxul waxuma dara waaye sarax boo yëkkati ñoom nga koy yéene ànd ak ñoom ñu waroon a mérité bépp ressource bu am ci dëkkam ngir lenn rek moo ko waral mooy xaqaaratu ashyaaqi tariq danañ ko mayam duñ ko may dund naa fii benn mbir boo xam ne sama mbokk dem di ñaani ci këru tariqa man ca wafd balaa àndoon kilifa ga neñu fu ngeen bokk ñu ne nàngam mu ne waaw waxtaan bu rafet wan ñu ne ñu danañu may ne ñu dem leen ngeen delsi ca téléphone lañ ñu annoncé ne mënta nekk ndax bokkuñ tariqa wallahi wal quran kon kay xaqaaratu ashyaaqi tariqi ñëw na te kaay ma waxal la lenn nga xam ko nag sawaa an dangaa bokk ci cheikh al islam boo bañee kër Seydi Hadji Malick dog nga ci tariqa bi cheikh wootewul bañante de boo bokkee ci kër cheikh Omar Foutiyou
barkeñ bañ kër maam Khalifa Niass dog nga ca tariqa bi ak koo mënti doon nag. li gën a garaaw mooy sax bañante bi tabaaxut bi day lor cheikh day lor yonentu te luy lor cheikh di lor yonentu danañ ci mbugal nit yowmal qiyam ndax yéen a ngi may dégg. dafa bëri ñoo xam ne dañoo jël tariqa bi mais xamuñ sax luy jëmmi tariqa bi. xalifaab Cheikhu Tidiane bu nekkoon kër Seydi Hadji Malick ñëw fii fekk la ngay wérdo mu wax ak yow dogoo sa wérdo wi yàqu na kan looloo gën a garaaw te bokku leen kër gu ngeen aju. wa kullu alladi qad kaana li cheikhi waajiban gada waajiban baadahu lil xaliqati li duuf ci nag bi yëpp xadul ci cin li wa salaamun awaluha salaama wa wasata rahma wa axiruha baraka wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.